Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mbàkke Njaay ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare te di la jox sa wàccuwaay alhamdulilah. di nuyu suñ Ndonga Njaay di nuyu ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. yaa ngi firi aay bii di wax ci diggante ñaari doomi aadama, diggante Qaabil ak Haabil. yow na daa mel ni da ngay wax ne mag ji mooy wax ne inni uridu an tabua bi ismi wa ismik, waaye foofu moom xam naa des na fi gàggante rek. rakk ji mooy wax rakk ji mag ji moo ne ko dinaa la rey, rakk ji nag moom moo koy wax loolu. sharia aadama mooy aadama mook xawa dañ daa seex bi nag góor ak jigéen la daa doon. góor ak jigéen buñ bokkee seexandoo, ñoom ñaar ñooy dañuy araamante. léegi kon buñ màggee dañ jël seexab keneen koo xam ne bokkuñ ñoom ñaar seexandoo mu denc ko, kee jël seexab morom, ko ne day jël sa seexab morom. léegi nag ñoom ñaar biñ màggee war a takk soxna, kon day jël sa seexab morom, maanaam ka nga seexandool. waaye seexab Qaabil nag dafa gën a rafet seexab Haabil, maanaam kim seexandool. léegi nag Qaabil lànk, mag ji moo lànk, maanaam ki nga xam ne moom mooy mag moo lànk. léegi nag ñu def ak jaamu, maanaam xool kan la yàlla nangul. léegi nag ñu defee ak jaamu, yàlla nangul rakk ja Haabil, nangulut Qaabil nag mer. Qaabil meree nag, mer googu mu mer nag daan ne ko danaa la rey, la aqtulan nag da ko waat naa ne danaa la rey. léegi nag lan la ko wax? qaala innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. rakk ji moo ne ko yàlla ñi ragal yàlla lay nangul seen ak jaamu. ñi ragal yàlla mooy li yàlla wax ne ku nekk na jël sa seexam moroom, man mi ko nangu man la yàlla nangul, yow mi ko lànk yàlla nangul la. ragal yàlla nag mooy nga nangul yàlla li yàlla dogal nga nangu ko. kon innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. lan la ko ci tegalaat? la in basatta waat naa ne boo tàllalee sa loxo jëme ko ci man, maa ana bi baasiti yadiya ilayka li aqtulak, duma masa tàllal sama loxo jëme ko ci yow ngir rey la. boo tàllee sa loxo ngir rey ma, doo masa tàllal sama loxo ngir rey la, ndax man inni axaafullaha rabbal alamin, man kat dama ragal yàlla mi borom bindee fi. kon fii yàlla mooy wax wala Haabil mooy wax. ok, loolu foofu wax ji foofu la. yàlla day nettali waxi Haabil, rakk ji mooy wax nag, du mag ji. mag ji moo ne ko danaa la rey, rakk ji nag mooy tontu. nañ bàyyi xel ne alquran da cee bëri loo xam ne ni yàlla day nettali waxi nit ku waxoon mu koy nettali. yàlla lay nettalee waxi iblis noonee lay nettalee waxi firawna, noonee lay nettali waxi Namrud, noonee it lay nettali waxi
Haabil mii mi ngi mel ni yàlla di wax ne inna kaydakunna azim yéen jigéen ñi de seeni pexe lu màgg la. est-ce que yàlla wax loolu? yàlla day nettali ko waxi Potifar mi nga xam ne mooy borom këru Suleyxa bi amee ku seedeel Yuusufa ku seede te seede ga dëggu bañ gisee preuve ba mu leer nañ bu ma xottee ko ca gannaaw la ne ko inna kaydakunna azim te li am ñoo xam ne ñaan yàlla nee na pexem jigéen lu màgg la déedéet yàlla dafa nettali waxi Potifar noonu it la yàlla nettalee waxi Haabil mooy wax yàllaay nettali wax ji fii nag bàyyil xel ne intention yi fii ñaar ñu meray wax ñaar xam nga kiñ dig ak rey danaa la rey la aqatu lan nag da ko waat danaa la rey moom nag mooy tontu te nit day tontu nit mooy tontu nit koo xam ne ñoom ñaara bokk ndey ak baay moom mooy tontu rakk ji mooy tontu mag ji rakk ji mooy tontu mag ji nga lim njëkk a wax de ñi ragal yàlla la yàlla nangul te man du ma mës a tàllal sama loxo maanaam boo tàll sa loxo ne nag may rey du ma mës a tàllal sama loxo jëme ko ci yow di la rey ndax man damaa ragal yàlla bi nga xam ne mooy borom bi dee fi kon fii yàlla waxut yàlla day nettali waxi Haabil mooy wax ba tey yàlla mooy nettali waxi Haabil léegi Haabil mooy wax ne inni uridu an tabua bi ismi wa ismik fa takuna min ashaabi naar dalika jazaau zalimin fii xupp la avertise da koy wan li nekk ci rey gi ak la cay xew mooy boo may rey it man moom du ma la ma sa rey moom léegi nag boo ma reyee nag lii moo la cay fekk mooy ñàkk gi may ñàkk yëkkati sama loxo di ko jëme ci yow di la rey man de dama bëgg Haabil mooy wax de dama bëgg an tabua bi ismi wa ismik fa takuna min ashaabi naar mooy ñàkk gi ma ñàkk yëkkati sama loxo di la rey yow ngir bañ laa topp ci li ngay def li nga yéene dama caa bëgge nga boole samay bàkkaar ak say bàkkaar lépp gàddu ko mooy bàkkaar yi ma mës a def ak bàkkaaru la nga mosoon a def ak rey gi nga ma rey yépp nga boole ko gàddu ko boo boolee bàkkaar yépp nag yow su boobaa luy xew ci yow Haabil luy xew ci yow fatakoona min ashaabi naar da ngay bokk ci waa sawara te wa dalika loolee nag jazaa'ul zalimin mooy fayuk way tooñ ya fii Haabil mooy avertise mag gi yàlla nag di nettali waxi Haabil xaala kay jeexal nay wax qaala inni uridu an tabua bi ismi wa ismika fatakuna min ashaabi naari wa dalika jazaau zalimin yàlla ne fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi waxi yàlla goog nag fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi bakkanam xiirtal ko puus ko mu rey mbokkam ma rakkam jëm bokkal ndey ak baay mag ji moo rey rakk ji fa qatalahu fa asbaxa min annaadimin fa asbaxa min alxaasirin mu daal di koy rey fa qatalahu mooy ba ko bakkanam xiirtalee ngir mu rey rakk ja fa ca saase rek qatalahu mu daal di koy rey du summa de fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu ca saase fagi ca saase qatalahu mu rey ko rey nag ku ko def bu rey gi am rek réccu daal di am moom ba mu ko reyee rek xam ne rey def na musiba moom la ñuy wax ne mooy ki njëkk rey nit
Qaabil moo rey Haabil. Qaabil mooy mag ji, Haabil mooy ki doon wax, mooy ki doon avertise mag ji, mooy rakk ji moo doon avertise mag ji ne ko dama bëgg boo ma reyee nga boole samay bàkkaar ak say bàkkaar yépp boole gàddu, te boobaa nag da ngay bokk ci waa sawar. lii avertissement la yàlla fii day nettali histoire Qaabil ak Haabil. léegi nag ñu mën cee jàngat lu bëree bëri ci diggante mag ak rakk la ca xew. dañ ciy gis ne ñàkk nangu dëgg ci la bokk, benn ndax Qaabil nanguwut li nga xam ne nii mooy dëgg, ba noppi ak rëy ci la bokk, ndax foo fekk ku nanguwut dëgg rek day rëy, maanaam bu ñu ko waxee dëgg mu lànk, kooku rëy la. ba ca toppit mooy dafa xeebaate, ndax jàpp na ne ab seexam moo gën a rafet, kon xeeb na beneen seex ba. ba ca toppit mooy xoolul ne kii rakkam la, ñoo bokk benn ndey ak benn baay, xoolul loola. kon léegi mi ngi xool bànneexu jigéen, maanaam jigéen xiirtal na ko tax mu nar a rey rakkam, kon foofu vraiment yii yépp dajee ci moom Qaabil tamit mag, jigéen tax mu rey rakkam, rakk ji nag di ko wan ne ko nag bis boo yëkkatee sa loxo ne danga may rey, ba tàllee sa loxo nag may rey, man duma mës a tàll sama loxo di la rey, ndax man dama namm nga boole samay bàkkaar ak say bàkkaar yépp boole gàddu, boo ma reyee yaay gàddu samay bàkkaar. foofu da nga fiy jànge ne képp ku rey nit bàkkaaram yaa koy gàddu, moo tax mu ne ko boo ma reyee da ngay boole samay bàkkaar ak say bàkkaar. kon bakkan dafa diis, tax bakkan bu reesu koo rey, moo tax yàlla ne min ajli dalika wala min ajli dalika, ñaar yépp ay njàngin la. katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala naasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya naasa jamia. ci loolu lii xew-xew bi am te la yàlla farataale ci bani israil, loolu day duggaale ci ñëpp nag, ne ku ray bakkan ci bakkan boo xam ne rëyut bakkan defut lu tax ñu rey ko, ndax bakkan ba lañ koo rey war naa def lu tax ñu rey ko. kon dafa bakkan bu rëyut bakkan, man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasaadin fil ard, wala mu yàq ci suuf si, kon kooku fa ka annama qatala naasa jamia dafa mel ni ku rey ñëpp, ndax kooku li tax mooy Qaabil mi rey Haabil moomu ana njabootam tey, maanaam tey ana doom yi mu waroon a jur ak sët yaag sëtaadi yaag ñaata nit lay doon, ñaata million lay doon. loolu lépp annulé wu na ci rey gu ñu rey Haabil te magam rey ko. yàlla nag di ci wax ne ku rey bakkan ci lu dul bakkan yaa ngi mel ni ku rey nit ñëpp, ndax kooku njabootam ak sëtam ak sëtaatam ñëpp. waaye ku dundal bakkan boo xam ne nii des koo dundal, yaa ngi mel ni ku dundal ñëpp, ndax njaboot ga mi ami ak sët ak sëtaat ak yépp rek la ca lay jóge ci moom boole nga leen dundal.
moo tax bakkan yàlla fonk ko nit yàlla da ko fonk waaw moo tax du ku jóg rek ray du caaxaan ndax dañuy wax ne Qaabil mii njëkk a rey mbooleem ku rey moo am na ci bàkkaar moo tax moom moo ëpp bàkkaar ab rey ndax da ko moom moo ko njëkk a def gi mu ko njëkk a def nag moo tax képp ku rey nit moom da ciy am bàkkaar ndax moo ko wane moo ubbi yoon wi waaw moo ubbi yoon wi xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ci benn xadis ne képp ku sos maanaam créé benn mbir man sanna sunnatan xasanatan képp ku sos benn sunna maanaam benn doxaliin bu rafet danga ci am ab yool te képp ku la ca topp it dana ci am ab yool maanaam danga ci am ab yool ak yoolab ña la ca topp kon ñaari yool ngay boole mooy def gi nga ko def ak ñi la ci roy def gañ ko def ñoom dañu am seen tuyaaba waaye yow danga ci am tuyaaba ndax yaa tax ñi def ko ndax yaa wane yoon wi waaye ku def ab safaan it kere ab safaan man sanna sunnatan sayyi'atan waaw ku nga xam ne dafa kere lu ñaaw ba nit ñi di ko ca roy moom mi ko kere da ciy am bakkaar ba noppi ñàkk ca roy dañ am bakkaar waaye moom day amit bakkaarab roy ga kon Qaabil mi njëkk a rey day am bakkaarub rey am na bakkaarub rey ba pare waaye mbooleem ku mës a rey nit moom day am bakkaarab rey nit waaw bakkaar booba ndax moo ko njëkk a def kon moom li mu boole ci ay bakkaar day bëri kon nañuy ràññee wax joo xam ne yàlla da koy nettali ak wax joo xam ne yàllaa ko waxal boppam waaw fii yàlla day nettali waxi Haabil miñ dikk ak rey waaw kiñ dikk ak rey nag rey du caaxaan ki taxaw ne daa la rey te leer na la yow ne kii li mu wax dana ko def li mu wax ne danaa la rey dana ko def mu avertise ko avertissement buubu nag loolu lañu war a jàngat lan moo ci nekk ci njariñ yoo xam ne warees na ko mën a jariñoo kon nit dafa war a téye boppam bu meree ndax mer daa am bunt yoo xam ne ci la seytaane jaar ba mën a lor te lépp mu ngi tàmbalee ci mer waaw ay bunt la day am bunt yoo xam ne bunt yu ci la seytaane jaar ba lim bëgg a def mu liggéey ko waaw ndax seytaane xirtal na ko ci bakkanam maanaam pour bakkanam puus na ko mu def musiba ba rey rakkam jim bokkal ndey ak baay foofu dañ fiy jànge ne baatub rey xewagutoon jamono yooya moom mu xewal ko ba ku jóg rek rey nga xam ne léegi siiw na léegi kon Qaabil ñaata bàkkaar la am ci bàkkaar bu rey boobee maanaam bàkkaar bi ko Haabil doon wax dama bëgg ñàkk gi ma ñàkk yëkkat sama loxo di jëme ci yow dama cee bëgge samay bàkkaar say bàkkaar yëpp nga boole ko gàddu ko nga bokk ci waa sawara lu avertissement la est-ce que waroon na ko da ko waroon a dégg da koo déggut lañ ko wax kon foofu da nga ci gisee it ba tey it beneen jàngat mooy Qaabil ak Haabil ñoom ñaar ñooñu booba dañoo bokk ndey ak baay te booba nit ñi bëreeguñ léegi danga gis ne kon lépp étape par étape la diggante Qaabil ak Haabil ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay waaye sharia bi ni muy doxee mooy ku ci nekk da ngay jël sa seexam morom maanaam ki nga seexandoon da ngeen di araamante waaye sa seexam morom moo lay dagan waaye dem nañ ba jëmmi jamono nooxi ci nga gis léegi ñaar ñi bokk ndey ak baay dañuy araamante ñaar ñi bokk benn baay nag mën nañoo dencante
ndax booba nit ñi bari nañ yaatu na nga gis ku mel ni Saara ak Ibrahima boo demee ci bible bi da nga gis ne ñoom ñaar ñoo bokk benn baay loolu jamono yi daganoon na jamono yooyu dagan na nga boole ñaar ñu bokk ndey ak baay boole leen yore gis Yanqooba ñaar ñu bokk ndey ak baay la boole leen yore loolu ba tey daganoon na jamono yooyu waaye jamonoy Muusaa nag ci la yu yëpp araam nag léegi araam koo xam ne da ngeen a bokk ndey ak baay wala ngeen bokk baay wala ngeen bokk ndey léegi xaraam naa yore te gis mbir mi day évoluer day yokk moo tax yiñ ci mën a jàngat dafa bëri waaw dafa bëri la léeg-léeg day dagan ci benn sariya dikk dindi ko ndax mbir yaa ngi évoluer mi ngi yokk kon sariya dañ koy teg ci nit ñi comme niñ toll noonu nga koy tege waaw loi doo teg loi yu diis waaye da ngay teg loi yoo xam ne nit ñi dañ koy mën a àttan mën cee dund nii la demee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu